gis nga bis bu ma takkee naa koy yar ba mu yaru ndax plat bu mu teg ma teggi ah ay dilam yépp laa maitrisé. Man daal dama jékki-jékki rek sama téléphone sonné ñu ne Oumar la ñu takkal dañ ko jiin sàcc ba pare dugal yàmbaa ci poosam. Oui, lii rek war na la yee lii c' est une occasion nga xam ne kii du jigéen bu baax ku lay fasaloo sa jabar pour nga takk ko. Leen ko takkee ngeen sëy ko yéen ñaar te sey fa yéen li ma leen may dafa bàyyi waaw ma nekk ci kër gi rek ne xaru yar. Oui sama yàqu naa. Du kenn ku dul Mansour moo wër di yàq sama del di ma revue de presse.